أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الخائل في محكم تنزيله أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا والصلاة والسلام على من ألف النسك والعبادة والخلوة طفلا وهكذا النجباء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن الخطب المكتوم ذي المقام المعلوم بين الخاص والداني أبو العباس سيد شيخ أحمد التيجاني شريف الحسني الفاطمي رضي الله عنه وعن سائر خلفائه مبوكو انترنت ييغا خامني ييناي توب سين شين كبارغي السلام عليكم ورحمه الله نغي لين دي نيو دي لين زياره بو باخ تي دي لين ندوكل سي بيس بي باسكو ايتام امنا كوغا خامني جودوم مبكتي لا waye genn adunaam aussi mbecte la motax ñu ngi leen di ndokkel ci bis bi xamna ngeen wara and ak seen mbokk pa Malick Sy Diong ñu waxtane gor gu tedd gi Seyd Cheikh Ahmed Tidiane si al khutbul maktum radiyallahu anhu nafa'ana Allah bi barakatihi wa bi fuyudatihi ñu ngi leen ñaan rek ngeen aimé seen vidéo yi suñu vidéo yi ngeen aimé ko waye aussi ngeen jappalé ñu ci partage bi parce que itam ku baax képp ku koy waxtané rek bëgg na ñëpp jariñoti inshallah parce que yiw la xamna Seyd Cheikh dañu wax ni mom lañuy rendre hommage ci 15 mars bi nga xamni mom la laqku duñu wax ni sax dafa génné aduna waye laqku lañuy wax parce que mom momu sa wax ni la mort n'existe pas moko musa wax sama turundo seigne pa malick laj ko niko pourquoi moniko parce que c'est le processus de réintégration qui permet à l'âme de rejoindre le monde spirituel waaw amna ñoo nga xamni duñu dé amna ñoo xamni duñu faatu parce que faatu ak dé da fay fekk ni nekkulo ci mission suñu borom mais bu fekke da nga nekk ci mission suñu borom bis bo fi juggé rek dañuy wax ni dafa laqku mais kenn du wax ni dafa faatu waaw parce que alcorane sax wax nako da tax sabana alladhina khutilu fi sabilillahi amwat bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun yana amna ñu nga xamni ñi nga xamni bok ño nek ci mission suñu borom di sacrifier seen bop ci mbollem sacrifice ñukoy def ci mission suñu borom nena ñoñu buñ fi juggé bu len japp ni dañu dé mais dañu laqku dañu juggé ci bénn monde rek taxu ci bénen monde kon ñu japp ni non la démé xamna mbokk yi ma ngi doon wax sax ni buñ ñëwé bu ko défé ma dal di wax rek la Abdul Halim Mahmoud waxoon bind kat la ci seen congrès ba ci Kër dañ ko waxoon mu dal di waxtaan ci Seyd Cheikh Ahmed Tidiane al khutbul maktum turando goor gi ñuy waxtane mu dal li ñew wax ñetti baat dani ahbabi fillah uhayyikum bi tahiyati alislam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tatlubuna minni an atahaddasa ilaykum an alkhutb alghawth shaykhina tijani muni inna amrahu la khatir ñetti baat yoy la wax dal di wacc podium bi fu wax ni yeen sama soppe yi da ngeena sako ci man ma waxtane len ci Seyd Cheikh bi nga xamni moy al khutbul maktum inconnu la ma wax len ni len mbiram lu danger la mbiram dafa danger dal li wacc ci podium bi mu melni buñu ko sañon lool rek lañuy wax dat ci yam parce que itam ki ñuy waxtane dafa bok ci ñi goor gi suñu goor gi hafidhahullah wa ayyadahu wa ra'ah Serigne Mustapha Sy Ahmed di wax ni inna lillahi rijalan sana'u at-tarikh wa lam yakun liyasna'uhum at-tarikh neena amna goru yalla yo nga xamni histoire mo len di titero waye ñom duñu titero histoire parce que ñaara am ki titero histoire ak ki histoire di titero ni mu amé ñu nga xamni ñom ñoy titero fañu dëkk am ñu nga xamni fañu dëkk mo len di titero seen rew mo len di titero non la amé aussi ñu nga xamni histoire mo len di titero mais ñom duñu titero histoire melni goor gi mën nañu wax ni ci ñoñu la bokku waye
Seyid Cheikh ku doon wax ci mom da ngay wax ni rek dafa bok ci gaaya gaaya bind kat ba wax al arif billah dafa bind ni la khad balagha madinatullah man lam yasir khutwatan fa arafa jamalaha wa bahjaha man lam yaqtabir ju'an fil jism wala 'atshan fil ruh muni la khad tawafa fil madinati al muqaddasati ikhwanun lana wa akhawatun duna an yakhruju min al manazil allati wulidu fiha neena rek ci gattal amna ñoo nga xamni xamnañu ne kër yalla mel xam la fay tar te gennu ñu seen kër mu melni sayyid cheikh ci ñoñu la bokku ñoñu nak ñom lañuy tuddé les ambassadeurs ñoñu sañon di wax ni ala durratil baydha'i kana ijtima'una wa khabla khalqil khalqi wal 'arshi qad kunna te moy lamu waxon ni suñu sena ba fele gaay solman tay gisuma len fa mo melni batu gisuma len fa c'est à dire ni mom don na assister sena yoyu waaw parce que turondum daf ko sedd ci lepp ñoñ ñoo sañon di wax ni aussi khuduna biharan waqafa al anbiya fi sawahilha di wax ni jeeg xoos nañ ci ay geejjo nga xamni yonenti bi ñu ñëwé ci tefes gelu ñu yam lool nak da fay laaj deggin parce que kuko deggul rek man nga ko di ngat te boko di ngate man nga dugg ci kambu nga xamni doto fa genn ba ila yawmi din waaw ak ba ca des traknal bihara saghirat wara'ana famin ayna yadri an-nas ayna tawajjahna waaw bu ko defé ñooñu seenu mbir du nek lu simple motax waxtane ci seenu mbir da fay xawa jafé waye li ci neex nak moy la imam shafi radhiyallahu ta'ala anhu waxon ni lillahi daru unas aynama dhukiru tatibu siratuhum hatta wa in ghabu al imam shafi radhiyallahu anhu dafa wax ni amna ño nga xamni kuy wax ci ñom bo tuddé lu ñaaw ci ñom dang ko sos kon kuy wax ci ñom rek lu rafet nga mëna wax ci ñom ki nga xamni nak mëno wax ci mbiram lu rafet wax ci mbiram da fay neex ci xol yi tuduna ko sax ci serigne babakar si latifun bina fi nafsi wa ruhi dhikruhu wa altafu minhumma nuktata dhikri radiyallahu ta'ala anhu waye sayyid cheikh lan moko may mu bok ci ñooñu parce que turondom dafa wax ni himmatul insani khahiratun ala jami' al akwan nena la dimension de l'homme dépasse cette cosmos que la dimension de l'homme dépasse cette cosmos non la ko waxe sa parce que itam nit item warna egg fune ma deg ma gis mom gor gui radiyallahu ta'ala anhu sayyid cheikh mu wax ko ci livre bi di l'islam au senegal al islam fi senegal wax ni law ta'allaqat himmatul mar'i ala ma wara'a al 'arshi lana lahu nena nit ki bu amone ité ci ben objet bo nga xamni mi ngi nek ci ginnaw arash nena bu ci defé ité rek dina ko jot kon nga xamni volonté bi mu doon wax ni moy sangu jukey mom moko may limu am mom sayyid cheikh parce que lolou moy depok li turondom radiyallahu ta'ala anhu sayyidna cheikh waxon ni du fi antu fi awwal al amri ila al hadrati ar rahmaniyya wa ana ghayru mashghul bi ghawaid an nas sayyid cheikh dafa wax ni dama juddu rek itewo egg ci hadra suñu borom ba motax yi galankor nit ñi galankoru motax ñooñu ci l'essentiel rek lañuy dund duñu nek ci luddul l'essentiel waaw lool nak bala ngoy am nga dal di def jihadun nafs liñuy tuddé jihadun nafs té moy nga xex ak sa bakken parce que ibnul farid radiyallahu ta'ala anhu ci mutasawwifuni la bokk dafa wax ni iblisun wa dunya wa nafsi wa lahwa fa kayfa al khalas wa kulluhum a'da'i neena iblis nga taxaw ni ci sama ndijor aduna nga taxaw ni ci sama jamm bakken mi nga taxaw ci sama kanam passion bakken aussi mi ngi ci sama ginnaw neena kon nan lay muccé waye lol nak li tax nga muccu rek moy liñu tuddu nga mettre sa bop ci l'essentiel nga mettre l'accent ci l'essentiel waaw parce que itam lolou wessoul nga denk sa bop suñu borom bu fekke fexé nga ba ar sa bop rek ba sheytane du am fum la jaar yow man nañu wax ni muccu nga
le maritain jël sax reprendre ko pour le compte de l'église catholique. Wax ni se suis rentré en combat avec quatre démons les plus puissants et malaisiers de l'enfer. Moi de qui vous connaissez les infirmités mo melni wax bu gudd la waye xeyna waxtan bi dañ ñu ñaan ñu gattal motax duñu mëna dem ba yegg ci nim ko waxe ba mu jeex. Mais quatre démons les plus puissants yoy mu tuddu moy Ibnul Farid don tuddu té moy Iblis di shaytané ak aduna ak bakken ak passion mu melni ñent ñoñu fi ak xéxu ak ñom ba daanel leen rek pour nga egg ci sa borom da fay jafé. Légui nak bo ci juggé tamit amna ñeneen ño wara xéxal té moy fexé ba les sept péchés capitaux yi nga xamni suñu capitaine mi ngi doon ko tuddu ci waxtanam di wax ni mi ngi ci téré wa Isa ibn Maryam sayyidina Isa radiyallahu ta'ala anhu mi ngi ci téréem mu melni yoyu aussi war nga combattre ak ñoom ba dévier len ba duñu nek ci yow té yoyu ba ci gëna danger moy at takabbur té moy reey reeylu parce que itam liñu la mëna bal ci erreur bi nga def ci faté mënuñu lako bal ci erreur bi nga def ci reey reeylu loolu la gor gui di wax ni fa na'am la khada aswa adam rabbahu fa ghawa wa takabbara iblis an amri rabbih wa ma lahu an yatakabbara fiha fa munihat li adam fursata al istidrak wa lam tamnah li iblis fursata al istirja' min dhalika anna khati'atan nisyan laysat ka khati'ati takabbur te moy erreur bi nga xamni mom ngay def te mu teggu ci faté man nañ la ko bal mais erreur bi nga xamni dang ko def nak te mu teggu ci reey reey lu pour ñu bal la ko du yomb erreur bobu mom la shaytané def ba borom bi waccé ko ci kaw suuf bu ko défé ku yaakaar ni nak war nga mëna bokku ci ñu Yalla désigné te yow yoy ñu tuddu combattre lo ak ñom ba daanel len tite trompe parce que itam ñu Yalla désigné moy ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim niñ ko tuddé won ci biñuy ubbi ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa husnu ulaika rafiqa te moy ñi nga xamni am nañ intimité ak suñu borom subhanahu wa ta'ala parce que itam dundu dañu wax ni intimité la rek ak suñu borom bu fekke amul ci dundu jaratuko parce que wax nañ ko amna kuko wax ni la vie c'est une formation professionnelle dont le seul certificat à décrocher c'est d'avoir une intimité avec le ciel mouné c'est à partir gor gui mom mo ci yok lolu ci gam mu wax ni c'est à partir de cette intimité là c'est à partir de ce mélange de doute et de certitude c'est à partir de ce mélange de contradictions controverses que la lumière a jailli pour éclairer l'univers tout entier mu melni intimité bobu boko amé ak borom bi rek jeexna da fay tax nga bok ci ñi wax ni inna lillahi ibadan idha aradu arad te moy gaay yi nga xamni luñu dugg rek yalla sagal leen ci te sayyid cheikh nak yaakar na ni lolu ci la bok parce que lumu dugg rek yalla sagal ko ci lumu ñaan aussi yalla nanguko parce que wax nako sax fekk ben jour mu daldi ñaanal ben nit di dem ay rek fekk daf doon dem sax tukki nit ki dab ko niko serigne bi dama bëgg nga ñaanal mu dal koy wax niko talal la so xoo ñaanal ko am ki mu andalon dal koy wax niko gor gi ki nga ñaanal ni de li tax mu lay ñaan lo alal daf ci bëgg fayantu ñaan lo wu lako pour am alal rek waye daf ci bëgg fayantu gor gi niko lima ci jaaxal de moy nanguna bama talale dal la nangu waaw mu deppone nak lam wax ci khasidam bele ilayka bi siril kainati tawassuli wa siril sadal qur'ani yawma tanzuli buñ ko topé mu guddou waye bo démé ba ca fin ba ma ngay wax ni fa naam rabbal wara wa taqabbali waye damay wax ni bala ngay am intimité ak suñu borom aussi il faut nga am complicité ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam parce que bu fekke amulo complicité ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam munulo am intimité ak borom bi subhanahu wa ta'ala wa parce que alcorane wax nako
amna aya bu ko suñu borom subhanahu wa ta'ala di wax ni yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xamni dañu bëgg am ak man intimité nañu la top nañu la sopp bu ko défé rek am ak man intimité da fay yomb ci ñom motax sayyid cheikh ahmed tidiane si al khutb al maktum radiyallahu ta'ala anhu mom kenn mënul waxtané leppam motax tay ñu ni woon rek nañu waxtané lenn ci mom té moy li nga xamni mo gëna am importance dañu wax ni shay'un min 'ilmihi lañu bëgg waxtané lenn ci xam xamam min nak serigne mansour borom daara ji radiyallahu ta'ala anhum mo doon wax ni min da fay sak bayyi fa min foko déggé ci arab xamal ni amna lu fa dess kon buñu né sayyid cheikh dañu bëgg waxtané lenn ci xam xamam nañu xamni amna lo nga xamni lu bari lo nga xamni dess na té waxuñu ko parce que itam ñom kenn mënul jéxal seen lepp waaw li tax ñu jël loolu nak ni mom lañu bëgg waxtané moy li serigne munirou sar radiyallahu ta'ala anhu bi mu tuddé won hakimul hadra al malikiyya waxon ni al ilmu sayfur rijal wax ni doomu soxna bu amul xam xam mom ak golo gu mënul yek ñoyam té golo ku ne xam na ni puissance am moy yek parce que fu mu jaxlé rek il faut mu yé ci garab yi mais doomu xam xam doomu soxna aussi bu amul xam xam mom ak golo gu mënul yek bobu ñoyam waye sayyid cheikh xam xamam ñew ngi naan dañ ko sol ñew ngi naan turondo moko jangal waye bu mu ci mëna nek aussi niñ ko tuddé sank def na ci effortam parce que itam avant ñukoy sol wala turondom diko jangal itam xawna de waaw parce que al imam ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu mom mo doon wax ni innaha la ulumun jamma doon feug deñam di wax lool sahaba yi laj ko niko ya abul hasan madha turidu an taqul niko yow mi di papa hasan non lañ dan ko dakantale abul hasan niko lan nga bëgg wax imam ni len li ci sama deñ bi li ni nga xam mo nek sama deñ bi day xam xam bu bari waye day leer aussi gu bari te bëggumako yobualé kon nak bëgg na bala may dem ma transféré ko ci nit mu melni lolu mom la sayyidina cheikh ahmed tidiane sharif dondu ci imam ali te bimu koy dondu li ci gëna yéme moy daf ko dondu directement jaarul ci imam ali mais ci mamam yonnentibi sallallahu alayhi wasallam la ko dondé parce que mamam moko défal transfert bi waye mom sayyidina cheikh aussi bimi dem bayyu yobalé wuko fi la ko bayyi waaw daf ko transféré ci tourandom bi nek ci sénégal motax nga gis ni mom la gor ga waxon rek lamine gay la xawma senghor daf ni won mom dal cheikh wax nañ ma lu ne ci mom waye ba legi kenn waxaguma ni ma amul xam xam ani kenn duko wax parce que itam rew mi d'accord nañ ni mo fi raw ci jamono waaw lolou sen cheikh transféré ko ci xam xam ak leer moko permettre won mo am audacité wax ni ma mantiqun illa wa dun ta'quli ma ibratun illa wa dun bayani wax ni rek amul len luñuy wax ci walu logique ludul genna soufé sama xel amul len lo nga xamni nit bëgg nañu léralal ko ko té man cheikh bu mako léralalé mu gis ci lëndëm wala muy sakku wat kenen ku ko leral parce que sayyid cheikh sama tourando daf doon wax ni ku mu jangal aduna te xamuloko malaka sax bu ñewon doon lako jangal do ko xam motax mom jangalem dafa leer waaw motax suñu pap maudasi radiyallahu ta'ala anhu wala bok hayduhu allah wa ayyiduhu wa ra'a wax ni fa'jab bihi fa huwa al imam ibn al imam ibn al imam al mu'tal al amsala ni sayyid cheikh xawma ko yemuul ci mom waye man yemuna ci mom waaw kon nak bu yebbo rek ñepp yemu ci mom parce que sayyid cheikh ngay xol ci nit côté bo dem rek domaine bo dem sayyid cheikh exemple la ci bo demé ci walu politique non walu diiné non xamna dinañ ci ñew ci lu gëna yaatu waye xam xam itam ku ko tuddu rek
diga tuddu alquran seyid cheikh nak deg alquran mom kenn la ci won waaw parce que alquran dañu wax ni turundom radiyallahu ta'ala anhu daf doon wax ni innal qur'ani nuzulan wa tanazzulan fan nuzulu ma mada wa tanazzulu bahin faminhu fahmun wa ilhamu wa ilqa te ilqa buñ la ko defare moy ki nga xamni da ngay yeg di wax doto yeur di wax mais da ngay yeg di wax amna sax ku ci tag serigne moustapha xamna entre parenthèses la oustad babacar dia bu imam Ousman dia suñu oustad la doon lañu jangal ci tiwawon yalla nako yalla fay yiw mo wax serigne moustapha ni ko malat ilayka ulumuhu min ba'di ma 'allimta rushdan bayna ha'in thumma ha'ul hawamim thumma taha ha'uha kashfun wa ilqa'un fa ya ilhamaha wax ni rek alcorane dañ ko jël rek sanni ko ci dëndam ak feren sax fa ilhamun wa kashfun thumma fahmun wa ilqa'un safa khalban saqima okay parce que al ilham al ilqa buñ la ko defalé moy lima wax sank da ngay yeur di wax da ngay yeg di wax mais do yeg di wax do yeur di wax wa sey chia nak koku pa yeen tiam moko sédé won wax ni sey chia da fay yeg di wax mais yeurul di wax wa motax da fay feñ ba ci nimi firé al qur'an parce que bo démé ci al qur'an inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun la borom bi wax subhanahu wa ta'ala sayyid cheikh firiko firi bu yeme man firi bobu yemna ma lol mu daldi wax ni ki nga xamni alal du ko jënd armu du ko daq libre na ba faaw ki alal dul jënd armu du ko daq libre na ba faaw ak inna ad-din 'inda allahi al-islam sayyid cheikh firiko wax ni diine yi nit ñi yene seen bop bari na te yalla bari na yum ci reconnaître waye al islam la len yene waaw gis na sa am ko ñi sanni xeer wax ni al islam laysa dinan samawiyan inma huwa nitajun shaytaniyun wal muslimuna bihi sayadhabuna ila an-nar muy wax bu yeme sax nak bu jar pont waaw benen bi moy dafa dem ci paris def fa vacances ba wara retourner am ben tubab bu ko laaj niko waaw gor gi lomay bayil sey cheikh tudel ko ben aya niko watilkal ayyamu dawiluha bainan nas mune ko waw lolou boko waxe nonou rek mom tubab bi niko boko waxe nonou rek bayiru mako xam dag mo koy firil kay sayyid cheikh niko bu ñeuk nitu diine yi la yalla joxon aduna yalla yeg ni ñing koy fowé mu jox ko politiciens yi yalla yeg ni ñi ngi fowé ñom itam aduna mu jox ko economiste yi yalla yeg ni aussi ñom it ñi ngi fowé aduna mu jox ko terroriste yi nak bu ko defé problème bi démarré fofu parce que ñom ñepp dañuy am tite ku ci duggu auto sax ya nga nan waaw ba duñ fi sanni ben bombe wala ma egg fatou ku ci duggu avion aussi nonu nga gis bobu firi waye nga dem ci alcorane aussi yalla wax ni iqra bismi rabbikal ladhi khalaq sayyid cheikh jël ko mom gor gi ca deggam muni man lam yaqra bismi rabb fa khira'atuhu dhulmun bal naw'un min tamarrudi فكان صلى الله عليه وسلم يقرأ ويقرأ معه بنو الجنس لا ليصبح لهم خالقا ولا ربا ولكن ليكون عندهم بشرا يوحى إليه أنما إله الكل إله واحد من موتح كان يؤمن يوما ويخاف يوما آخر وذلك أن لا تلعب بروحه الشياطين وأن لا تأخذ بقلبه الأهوى إلى أن خان بمشيئة من الله أن يقول والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلا ولا الآخرة خير لك من الأولى ولا سوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما دمب فآواتي ووجدك ضالا دمب فهداتي ووجدك عائلا دمب فأغناتي كنك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث عن جيز دي ريكونيسانس نين بال ني نغي خوا ديبوردي صاح باسكو خونا غودو waye non la ko waxe mom gor gui radiyallahu ta'ala anhu parce que itam alquran dafa interpeller la conscience universelle te moy waxul ak julit kasse mais nit lay waxal alquran nit ñepp lay waxal motax it war nañ ko jox dimension
mais yenn firi alcorani da fay xawa nuru sabotage sax nak waaw nga gis ni mom aussi gor gui buy wax sax da ngay gis ni mom luga bi mi utiliser moy luga bu alcorane mom lay utiliser parce que ñom dégg nañ alcorane ba buñuy wax sax luga alcorane lañuy utiliser waaw bi lisanihi alarabi la yughsha lahu awaj wala amt fa kana matina lughatan atat min hadratin khulusiyatin wa lisan kulli muallimin yahkina natakharrasul biha kahadin muhtadin wa muwajjihin akhlaquhu takfina wa mu'abbirin 'an sirratin wa masiratin munek nuran li akhyari rijali mubina lol la wax parce que itam ñom nitu yalla yi yalla daf leen di may ci alquran ñu am ci ay deg yu yaatu am nañu wax ni sax dinañ ci am fukk deggin ak jurom ben waye man nako dépasser aussi parce que bo xolé sayyidina cheikh radiyallahu ta'ala anhu turandom firil na nit aya bele ci suratul rahman nit ki xam te moy marajal bahrain yaltaqiyani baynahuma bardaqun la yabghiyan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban yakhruju minhumu al-lu'lu wal-marjan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban parce que ñun buñ koy firi dañuy wax ni rek marajal bahrain yaltaqiyani ñaari geej yi dañu demone bay dajé am ben barzakh bu dox seen digënté baynahuma bardaqun la yabghiyan lolo tax nak yakhruju minhumu al-lu'lu wal-marjan perle buñuy tuddé al-lu'lu di ca génné ak perle buñuy tuddé marjan di ca génné sey cheikh ni ëpp na lolu ni marajal bahrain yaltaqiyan koku borom bi mi ngi ci jublu sayyidina ali ak sayyidatuna fatima radiyallahu anhuma muni baynahuma bardakhun la yabghiyan neena ki dox sen digeunte barzakh ba moy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam motax barzakh bi fofu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam la ci borom bi djublu yakhruju nak minhum al-lu'lu' wal-marjan al-lu'lu' di imam hasan al-marjan di imam husayn radiyallahu anhuma nga gis bobu firin fa bi ya la rabbikuma tukaziban waaw lolou buñ lako firi la le ba pare ci façon bobu do am dara lo ci tek nga gis bobu façon rek motax waji mom daf ko firil rek daniel mulali xam lolou nak mo taxone sayyid cheikh considérer alcorane comme conseiller technique té moy sama tourando daf ko ko musala seigne pam malik niko ndax am nga conseil technique gor gui niko nono aw moko dé parce que fuma jaxlé rek buma ubé alcorane gis fa solution niko mom moy sama conseil technique mom alcorane mais sama conseil technique du nit parce que nit ñi conseil technique bi ñi am moy nit mais mom nak alcorane moy conseil technique am wa té lol dafa deppok li borom bi subhanahu wa ta'ala wa fa idha qara'nahu fattabi' al-qur'ana parce que al-qur'an système de vie la képp ko nga xamni jaaxlé nga war nga ko mëna ubbi am solution ci problème bi la jaaxal waxnako fenen sa fa inna dina rasulillahi fihi lana halul mashakil dunyaha wa ukhraha muni wax ma fo problème mais problème la wax problème bu nit am rek bu xolé al-qur'an xol sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam warna ca meuna fekk solution ba bobu mo nekkon bi ñeuk ci walu xam xamam benen bi moy al maktum al adib al sha'ir sayyid cheikh ni mu nekké littéraire waye ni mu nekké aussi poète parce que itam poésie bokku na ci matière yi nga xamni mo gëna jafé ci walu xam xam yombul motax dañ ci conditionner sax 4 éléments yo nga xamni bu ñewul rek dañuy wax ni borom wayu waaw parce que dañu wax ni la poésie désigne l'expression du beau idéal par le langage mesuré elle doit flatter l'oreille toucher le cœur frapper l'imagination et élever l'esprit yoyu 4 éléments bu ñewul rek borom man nañu wax ni li Seyid Cheikh doon wax ni bu fekke ku tim sa khasida firiko neena yow wayulo mais da ngay kebatu rek rew mi nak bari na ñi kebatu wa mu xawa rejoindre li imam samba don wax ci université ramadan wax ni ku wayul do way
ku woyul do way xam nga mom hakim la waaw daf ni ku woyul do way c'est-à-dire ku waya di du way waaw motax mom goor gi mu mus ko wax serigne abdou aziz radiyallahu ta'ala anhu al amin wax ko ni ko al khadim jahatika la de dafa wax ni aja'alu shi'ra kal barawa niko nimay bindé poésie non lay bindé nimay bindé lettre non lay bindé poésie gor gui niko nak man sañu mako wax waye aussi man itam fuma yëkëté sama big rek bala ma daniel da fekk lima bëggono wax jeex waaw fuma yëkëté bigam rek bala muy daniel da fekk lima bëggono wax jeex parce que dañu wax ni khafiya bokku na ci nga xamni mo gëna jafé ci walu poésie té moy fi ngay terminer sa way mom sey cheikh buy bind way da fay jël bu fekke khafiya bimu soxla nun la da fay jël feuy bi bind ci ay nun bu ko defé nga xamni bu ñëwé day way di dem rek di way di dem té nit ki da ngay ñun dañuy way boy way da ngay chercher baadi nga xamni mom nga wara terminer bu ko defé nga xamni buñ ko balancer du upp du yes waaw du upp du yes mais mom da fay bind ay nun rek wala bu fekke mimi yala da fay bind ay mimi yu bari ko defé nga xamni da fay relier yoy rek kon fofu la jek way commencer mo taxone mu wax ni rumhul khawafi lana indi matnuhu la ashtaki lahnan bisilk nizami wax ni rek bu may way khawafi te moy lettre yi nga xamni mom la wara terminer ak mot yi nga xamni mom la wara soxla bu may way ñom ñepp dañuy daw ñew naan ma jël ma bu ci nekk naan ma jël ma waaw té lolu nekkul ni dafa dem ba am 40 ans do ko man mais ba mu nekké tout tank xeyna sax duñu sañé tuddu ni xalé parce que itam am naño xamni mus ñu nekk xalé waaw parce que ku dem ñëwaat demaat koku ku ni xalé nga rek xamul limi wax té bokku na ci li expliquer lolu moy li doxone digëntem ak ku ñuy wax Mohamed Ali Mauritanien la parce que Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala anhu dafa yoni won Imam Moussa Niang ak Cheikh Baba Niang Podor le dekk daf leena yoni won ca famille Sayyidina Omar Al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu Cheikh Al-Hadj Omar parce que dafa am ben setam bu wagniko won goor gi waxon ni nañu dem pour jale ñooña biñu démé ba ñew Serigne Cheikh gis leen dal ni bi khudumi khillay zil wafa wa faqairin badril ghayar bi sa'dizil akhtar Mohamed Ali diko corriger ci walu grammaire bi parce que dafa yakar ni goor gi dafa def foot te fekk deful foot waaw niko zul wafa nga wara wax mais waro wax zil wafa parce que goor gi daf ni bi khudumi khillay zil wafa wa faqairin goor gi nak momit jëlat plumam tek bim koy tontu nak ci way la koy tontu niko fadhul wafa laysa natan fahkuman li khillay inma huwa mudafun sahi fastabini nun al musanna wa nun al jam'i tuhzafu in wadifta nahwa ra'aytu khasidi watani goor gi mohammed ali aussi gis ni goor gi tontu nako momit mu tontu wat ko ci walu poésie parce que ñom lañ dan def ay munakhasa li arab di tuddé munakhasa ñom seen jotay yépp genre débat yoyu la momit mu tontu ko niko zakum hanadu tijanum nul khalifati man lekna aqiqatahu fi salifi zamani moy comme niko ñeena ñi di waxe rek ki xana judu fi dembu mom la mohammed ali wax ni ki du xana ki ñi wax ni moy doomu serigne babacar sibi sayyid cheikh bi nga xamni man lekna ngentem lekna ci laxu ngentem yi sayyid cheikh momit tontu wat ko niko way man falawla maqalu salihin ma'an ana laysa huwa ahkika bil minani waaw cheikh mohammed ali mom mo wax lolou sayyid cheikh tontu wat ko mom itam lajat ko niko way man khana du mohammed ali waris man lahul maratib fi sirrin wa fi alanin niko yow mohammed ali ya dondu borom cieur ya yenenbi sallallahu alayhi wasallam ya ko dondu
dondu seen cheikh ak ñi nga xamni ñom ñoy setu yenen tibi liko yow ya leen dondu parce que itam mom da ngay gis sa diplomatie ni mi feñe ci tontu bi mi tontu gor gi niko ajdaduhu khad hawa fadlan wa makrumatan bi khafwi tanzil rabbin nas wal minani ولا يهابون خوف الذم يا لهم مع كل ريح فذا دئب لمدعين نيكو نك خصما ترما من ابن يبن لكم زل ابن لك نغنتم قبل الزمن نيكو دغ لك نغا دون واخني لك نغنتم لك نغنتم لك نغا سي لاخو نغنتم بوك واي شيخ محمد علي Mauritania bi momi tam ko am reconnaissance la parce que bi gorgui tonto te mo xamni limu tonto lu jaar yon la momit mu reconnaître ni mom mo djum dadi wax ni parce que bobu liñ doon def yoyu munaqasha biñ doon def yep ñing koy def ci kanam Cheikh Al-Hadji Abdul Aziz de Bass Cheikh Al-Hadji Abdul Aziz de Bass mo leen mu djou wax ni leen damay ragal mu eulbeuti ku nek guerre plume te guerre plume mo gëna danger guerre yi ñuy tuddu parce que ku ñew rek da koy jang motax damay ñaan ngeen arrêté ko motax gorgui momi tam reconnaître fek bob mom reconnaître na bu yag ni mom mo def erreur dal di wax ni in rumta nadban sha'iran mutaaddiban tal khaljabina sumaydan mifdala fa alayka bi sheikh tijani jamaa al masail la yarud su'ala ni boy out littéraire boy out poète boy out borom xam xam bu xam xam ba leer jappal sama waji di seyid cheikh borom xam xam pire la parce que loko laaj rek circonstance bo tollu loko laaj mu tontu la waaw té du lambatu nak parce que tontu yombuna waye tontu té lambatu wo aussi mom mo jafé benen bi aussi moy li doxone ci digëntem ak Mohamed Yahya kéro bañ koy ziyara té nit ñi ñew diko jox xaaliss rek Mohamed Yahya diko xol ba ci yag da Nicolas tan sa khalaka fi ma kunta taj'aluhu tahta al-wisadati ndax fal halul karim abun niko liñ lay jox bu ci faté sa ndijay ji ni parce que ndijayam la niko ndijay nak bu baxé man na remplacer papa gor gui momit tontu ko niko takaffufan kayma tanal al yawma ba'd munan in takaffufa 'adatan lil bayadin wala in takaffufa 'adatan lil bayadin waaw niko talal rek sama ndijay mu jox la xamna ni yeen nit ñu wex ni li moy sen ada momit mu togn ko niko la tak sur khawlaka fi amril bayadin ndax innal bayadin khawmun kaswadin bul guddal say wax bul sori ci mbiru nit ñu wex ni ndax nit ñu wex ni ñom ak nit ñu ñul ñu ñoyam benen bi aussi moy li doxone ci digeentem ak Jamal Nazir te ñu bari min ko parce que bimu demé kër di présenter lettre de créance mom gor gui Seyid Cheikh dafa jox Jamal Nazir gaynde Jamal Nazir wax ko niko ñun fi ni buñ la joxé cadeau dañ koy bolé ak ben poème Seyid Cheikh wax ko irtijalan té khasida wax nañ li ci gëna jafé moy def khasida irtijalan té moy ñu wax la rek fi nga taxaw gaal fi def khasida té do yéri kay do yéri téré yi way fi ga taxaw ngi dal fi def qasida seyid cheikh dal def qasida wax ko niko ya ayyuha al mab'us fi zamanin yahtaju fihi al haqq lil adudi yuhdi wa man yuhdi ila asadin shiblan fa qad istawfa himmat al asadi niko faqbalhu amdha aqidatin mala sadri wa sadr al sha'bi wal baladi niko dama lay jox lettre de créance mais lettre de créance bima lay jox comme cadeau moy gaynde li tax malay jox gaynde nak moy gaynde gi papam dafa faatu motax ma jox la gaynde parce que yow gaynde nga ni papam neké won gaynde bi nga xamni papam dafa faatu nak nga jox ko gaynde yakar nani matal nga parce que gaynde ku ko denk gaynde matal nga niko lolo tax malay jox gaynde gi moy gaynde bi mu jele won fi ni ci parc an mom la gor gui di way jaar dakaru jaar yarax jël fa gaynde yobul jamal gaynde yobuna gaynde suñu mam alhadji bay don radiyallahu ta'ala anhu benen bi moy li doxone digeentem
ak soxna soxna Aminta Kane bi nga xamni sœur la ci soxna Astou Kane parce que Seydou Cheikh dafa demone campagne bi xawa yag mu ñew nak xawa son ndeysan xawa jeex touti soxna si dat koy yeureum dat koy wax ni ko waaw Cheikh Tidiane yow seen campagne yi ngay def té nga mënona tok fi ni yépp di la fi fekk té do sonu lutax nga bëgg di dugg ci gor gui Seyid Cheikh tontu ko comme mom poète la lu muy wax ci poésie la koy wax dadni atadni wa hiya tabki min asaha wa kanat buka'uha shay'an harama taqulu ayabna khayr al-khawm madha taqulu al-harb aw taghza as-salama fama hubbu al-khatami alayya dhanbun ولكن جوزوا هذا الخطأ أراني دائما في لبس حرب ولو درك الخطأ ليلا لناما مو واخ رك تي غاتال ني تنكوكو مو واخ ني امنا نيغا خا مني داني ماي جابي فودور دو غير دي واخ ني شيخ تيجان سي تين فودور دو غير مو واخ ني دوما فودور دو غير نك مي دا فا ام نيغا خا مني دي فا داني ديبوردي سي سا كاو تي نيت نك بو ديبوردي il faut nga résister lolu deppok limu wax ni inna bani malik min khayri nisbatihi la ya'rifu al-lu'ma minna ahdathu ar-rajuli khad ikhtabarna min ad-dunya mata'imaha dukhna al-mararata dukhna jawdata al-'asali wa lam najid minhumā mā nasta'idhu bihi illa al-ibā'a wa illā sawlatu al-batali wa mu wax ni ñun njabotu sayyid al-hajj malik lol na bu waxe nekul ni ñi sante si la rek waye kep ko nga xamni njabotu Seyd Al-Hajj Malik nga te Seyd Al-Hajj Malik kep ko nga xamni rek baye nga xel borom bi njabotam nga parce que li yonnati sallallahu alayhi wasallam waxon ni ana jaddu kulli takhiyin man may mamu kep ku ragal yalla lolou moy valable ci ñom magni mom Seyd Cheikh mu daldi wax ni ñun njabotu Seyd Al-Hajj Malik dañ ñu yar ci le refi ba lepp lu ñu wara nangu niñ ko nangou waye lepp luñu wara bañ dinañ ko bañ duñu nangou luñu wara bañ waye duñu bañ luñu wara nangou mu nek lu am importance parce que nit warul nangou lumu wara bañ waye warul bañ lumu wara nangou parce que boba rek dagay dugg ci al topé bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax parce que lolou daf ko téré la takunu imaatan lolou la wax parce que itam lu jitu sa dafa am ku doon wax ni inna bani nashalin la nad'i li abin anhu wala huwa bil abna'i yushrina te moy bassama an-nashali mo don wax ni parce que bobu dom mi dañu dajé niko papa d'accord nañ ni duñu am ben papa budul yow momit muli len d'accord nañ duma am yenen dom yi dul yeen ñene nak kon accord amna mu dal di def bobu khaswida wala bobu yoyu bayt Seyid Cheikh aussi momit jël ko ci contexte bobu indi wat ko inna bani malik min khayri nisbatihi la ya'rifu al-lu'ma minna ahdathu ar-rajuli te lol likoy firi moy lama waxone al-hajj mansour jamil suñu pap serigne mansour jamil daf ko wax ni ko bi mu ñewé diko taggu pour dem ci terrain wu politique suñu gor gui radiyallahu ta'ala anhu sayyid cheikh daf ko wax ni ko na nga fexé rek ba buñu jëm baram fa nga bokku mu nekk lu am solo da nga fex ba buñu jëm baram fa nga bokku yalla nako yalla motali inshallah même mom sey je même ba ci sayfi yu xam nga sayfi yu liñ ci min moy ñu def ko texte mu nekk texte bo nga xamni nit ñi dañ koy lire mais mom sayfi yom ci poésie lako def poème la def ci sayfi yom poème lako def gor gui mi ngi koy wax sax ya nusratullahi khulli aqdama rabatu wa shattiti shaml aqwamin bin irtabatu allahu akbar sayfullahi qati'uhum wa kullama khad'alu fi dhulmihim habatu sayfiyu bi poesi lako def te dafa deppok alquran parce que khulna bitu minha jami'an ba'dukum li ba'din adu benen bi aussi moy li dox digentem ak mahmoud surur sabban bi nga xamni mo nekkone president wu rabitatul islam ci kérok bam koy way dañuy wax ni subhana man awjadal akwana subhana
واختص رابطة الإسلام صبانا ومكن الدين من تحقيق رغبته بفيصل الحمد من أولاه إحسانا محمود سورو صبان دادي و journaliste yi dal len wax ni len dougal len ko ci journal bi journaliste yi wax ko niko buñ ko ci meuna dougal parce que daf la ñëk tuddu ba paré doga tuddu président bi té moy Faisal Seyid Cheikh bi ko suru saban waxé niko journaliste yi nenañ dang ma ñëk tuddu Faisal té fini ko fi way Faisal nga wara ñëk tuddu doga tuddu ku ci dess Seyid Cheikh dan niko ana journaliste yi mu niko ñi ngi ni mu ni wol ma len gor gi wol len mom Faisal bim len woyé bañ ñew Seyid Cheikh laaj len question ni len yéenañu jangal poésie nga xol ci walu diplomatie ni mi waxé ak arab yéenañu jangal poésie té yaakar na ni xam ngeen li Hassan ibn Sabit wax ci yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam parce que ci khasida mi mom Hassan ibn Sabit فوهني بهاليل منهم جعفر وابن عمه ومنهم احمد المتخير دافا تود جعفر سيدنا جعفر تود سيدنا علي دوغا تود يننتبي صلى الله عليه وسلم كون نا موم سيد الشيخ بوكو نيهي تود سورو سبان دوغا تود فيصل بيمو وخه لولو جورناليست يي جيلكو نيكو بو سوبي يالا سوبا ان شاء الله موم لا نيي ديف تي كاو mom lañuy def titre ci kaw publier ko waaw mom lañuy ñëk duggal ci journal bi buñ ko publier aussi boole ca ni Seyid Cheikh Ahmed wala bok Ahmed Tidiane ñom lañuy wax Ahmed Tidiane lañuy wax ni Ahmed Tidiane si Amiru Shuara wax ni mom moy prince poète yi parce que itam jamono bobu Seyid Cheikh rek ak Ahmed Shawkhi lañ doon tuddu ci walu prince su poète ak ñom mutanabbi té bu féké à la réalité sax Ahmed Shawkhi mom mo am titre bobu wayé ginnaw mom Seyid Cheikh mom moko am keneen amatuko parce que Ahmed Shawkhi mom ku ñuy wax Hafiz Ibrahim gaay dañu waxon ni dañuy tegg seen digënté bu ko défé ñu jamanté ci walu poésie Ahmed Shawkhi dal di ñew bind ay feuyam ba tek yaakar ne Hafiz Ibrahim mom bu ñewé da fay ñew pour jamanté ak mom ci walu poésie waye Hafiz Ibrahim momit ci reconnaissance am mo xamni ki du moromam dal koy téla jébal dal koy wax ni ko Amirul Khawafi jitu mubayan wa hadhihi wufudu shar'i wufudu sharqi khat bay'at niko yow mi nga xamni yaay prince way kat yi yow mi nga xamni yow la khawafi nangul te moy yi nga xamni mom lañuy terminer way moniko dama ñew pour jaayante ak yow ni gaay ko topol ñi don ko supporter ñi ñewon pour supporter ko kep ko nga xamni ñew nga pour supporter me rek ma ngi lay ñaan nga jeblu ci Ahmed Shawkhi ñi daal di wax ni nak Ahmed Shawkhi mom moy Amirul Shuara ci jamono bobu parce que koku lañu yakaron ni mom la fi am comme adversaire bo nga xamni warnako meuna daniel te mom joxnako bopam waxna ni mom moy njitam ci walu gogou waye li la ci jaxal moy Seyid Cheikh Ahmed Shawkhi xam nga arab la sax mais Seyid Cheikh du arab parce que kérok bi mu waxé Jamal Nazir bayti yoy ñu tuddu Jamal Nazir bi mu danelé rek daf ko laacc fo jangé parce que yakaron na ni gor gi dafa guenne jang ci rew arab yi parce que ñom arab yi japp nañ ni kep ko nga xamni wax nga arab bu mel nonu war nga guen lumu yes war nga def 1 an ci rew arab yi pour jang mais bi mu ko laaje Seyid Cheikh daf ko wax ni ko ma ngi jangé ci université bu ñuy wax université bu Seyd El Hadj Malik radiyallahu anhu parce que Seyd El Hadj Malik tuba bi ñoo tudé won université populaire bu Sénégal université populaire bu Sénégal loolu la ko tuwab yi tuddé won té tuwab yi nak xeyna man nañu bañ xamé ñu tu yalla man nañu bañ xamé waliyu man nañu bañ xamé yonent waye bu féké ko nga xamni savant la borom xam xam la
yaakar na ni ñuko mëna xamé lañu wala bok sax mëna ñu wax ni kèn gënu leen ko xamé waaw waaw même ba ci la situation actuelle mom Seyid Cheikh té moy situation bi xew té moy ñi nga xamné ñom lañu jox pouvoir ñu nekk ay dictature mom Seyid Cheikh aussi ñu nekk ay dictateur bok di doxal dictature mom Seyid Cheikh wax na ci avant situation di poser wu parce que bo démé ci khassida mi li nga fekk muy wax ni aynal khayr suratul ula taghaw wa baghaw fil ardi wastabadul ahrar bil kutali aynal fara'in wal awtad ahlakahum ma ahlaka an-nas isjaru ala ar-rusuli wax ni rek ana ruway ñu dan fi deg ana fir'auna pharaon yi nga xamni ñom lañ dan fi deg ñom fir'auna ak li leen yalla may won ci nguur ba ñu muju bew ana ñooñu ni ñom ñepp la yalla xey faagaal leen benn jour parce que itam yalla mom bu fekke da nga def lu ko neexul faagaal la ci une fraction de seconde du dara ci mom mom la gor gui wax motax yalla bu la joxe nguur rek li nga wara def moy lepp luy dictature bañ ci am lepp lo nga xamni da fay xawa exagéré bañ ci feñ parce que ñom Seyid Cheikh motax man yaakar na ni sax nak situation yi ñu tollu lenn rek moy solution bi moy ñu dal di dem ñu dal di retourner ci ay enseignement mom gor gui parce que da ngay gis même dama koy wax sax man ni da ngay gis buñu bëggé tontu kenn sax dañuy jël vidéo Seyid Cheikh kolé ko ak mom wala ki vidéo suñu gor gui kolé ko ak mom benen bi aussi moy Seyid Cheikh bind na sax yo nga xamni gennul parce que ñom liñu bind la ca genn bari wul la ca genn aussi la ca nit ñi xam bari wul la ca nit ñi xam lañ ca dégg aussi bari wul motax même daw sax nit ñi ñaka dégg ba interpréter ko ci interprétation bu jaarul yoon def liñu tuddé mal interprétation motax bari na yo nga xamni daf ko genné récupérer wat ko denc ko même ba ci dégg na Pap Cissé Dingué wax ko ni khassida bi nga xamni Seyid Cheikh mo ko defone ci Serigne Mansour Sy Diamil Serigne Mansour Sy Diamil ben taw Serigne Babacar Sy radhiyallahu ta'ala anhuma ne khassida bi Seyid Cheikh daf ko récupérer wat daf ko ko jox ba paré waxat ko niko almako bam ko waxé niko almako nak genné watuko ndax des fois yi tay nek té nit ñi buñ ko dingaté dugg ci kambu moy tax benen bi aussi moy da fay way Serigne Babacar mom Seyid Cheikh dal ci tuddu ben bayt khassida bi sax yatuna way ñu tuddu ci ben bayt rek te jall dafa wax ni zamana yusmi'una al-qur'an sawta fatan yad'u ila allahi haqqan fawqa aswati al-hajj jassim bay laj ko radiyallahu anhu niko waaw goor gi zamana yusmi'una al-qur'an sawta fatan lañi wax wala zamana yusmi'una al-qur'an sawtu fatan Seyid Cheikh ci maîtriser gum maîtriser la langue arabe muniko hélas noko waxé rek baxna wala bok daf niko sax hélas lu la ci sa fit may rek nga wax lu la ci sa fit may rek nga wax waaw mo lay xamal ni amna ñu nga xamni grammaire du len teunk ci seen wax motax wax nañ ni Cheikh Hadji Abdul Aziz Dabakh radiyallahu ta'ala anhu kéro bi mu liré khassida bi nga xamni mom la gor gui def ci tahad bi nuri jamalikal ahlam ya man huwa al khallaq wal allam dafa wo pa mawdu si serigne mawdu hafidhuhu Allah wa ayyadahu wa ra'ahu wa tala Allah baqa'ahu dukhran lil islam wal insaniya dal koy wax ni ko hadj malik cheikh tidiane waxam ji reyna pam modou da ko ni ko papa lan la muniko limu wax ni tahad bi nuri jamalikal ahlam ya man huwa al khallaq wal allam parce que bobu gor gui egg na ci meditation fo nga xamni dougal nañ ko ci ay galaxy ak ay univers yo nga xamni nit ña fa meuna egg man fa tek seen tank bari wul motax mu dal di wax lolu parce que ñom amna fu ñuy egg rek dañuy waxe hal motax sax nak firi seen way du yomb seni khassida firiko du yomb benen bi aussi moy fa ilayka yabna muhammadin nadani
ci yamuntu haqqihu jawhar al insani nga xamni min nañu ko wax nañ mam cheikh bu soxna ki ne ñukoy nuyu wala sax de passage wax na ma jour nima ci cheikh japp na ni bu doon am œuvre de vie ñu wax ni khaside bobu moy œuvre de vie yom bi mu way trondom lay ke yam na muhammadin nadani te mu waye ko ko ci prison bi bobu aussi cheikh hadji abdul aziz de bax dafa wax ni sey cheikh bam koy way la mag ñi yegoon mom la yek motax mu way ko waaw neena la mag ñi yegoon mom la yek al hadji mbay don da radiyallahu anhu pour mu confirmer liñ doon wax sank daf ko wax ni ko goor gi daf ko way ci tante ni ñaan sey cheikh wax ko ni ko goor gi dama lay ñaan nga filil ñuko sey cheikh ni ko elaz li kenn duko firi ci tante parce que boko firé am ñuko diñat té nitu yalla dina tollu fo nga xamni ko ko diñat rek yalla duma la lolo tax mu ni ko elaz li kenn duko firi ci tante kon nak mën nañu wax ni xeyna matu ñuko sédé mom goor gi waye japp nañ ni la abdul khadir jilani waxon ni bu nekkul ci sëriñ mën nañu wax ni sëriñ bi masihul dajjal la masihul dajjal nak ku ne xam na ni ci ignorance lay yobbu nit ak ci toroxte parce que abdul khadir jilani dafa wax ni idha lam yakun fi shaykh khamsu fawaid wa illa fa dajjalun yaqudu ila al jahl alimun bi ahkam al shari'ati dhahiran wa yabhasu an ilm al haqiqati an asli wa yazharu lil wardad bil bishr wal khira wa yaqda'u lil miskin bil khawli wal fi'li muni fa hadha huwa al shaykh al mu'azzam khadruhu عليم باحكام الحرام من الحل باسكو دا فا واخ ني امنا 5 يو خاندي بو نيكول شي نيتو يالا كين دوكو مانا تودي نيتو يالا با تي نديك نك موي خام خام يا تي توپ توپ تيا خاينا دانيو باغا غودال موتاخ مو ملني يوي مو تودو امنا نيوغا خاندي مات نانكو سيدي تي تودو نانكو وا كي تي نديك موي goor gi aliou ngey bi nga xamni oustadam la won parce que serigne babacar si bi mu laqo mom serigne aliou ngey dafa ñew ci serigne cheikh dal di koy gennel papier yi nga xamni seydil hadj malik moko bindon jox ko ko parce que mom goor gi aliou ngey serigne aliou ngey serigne cheikh dina ko tuddu lu bari ci ñi seydil hadj malik duuy bañu fess ci la bokku ci ñi seydil hadj malik duuy bañu fess te yengu wuñu ci la bokku mom serigne aliou ngey goor gi ñew dal koy wax ni ko wara xadi yek wuray xadi yep ngi ni te moy feuy yi yep ngi ni papier yep ngi ni door ko ci kanamam ni ko lo ci ñu mu wey lo ci ni ñu arrêté ko aussi ñu arrêté ko te moy jox ko bopam rek waaw te moy jox ko bopam parce que itam xamna li yalla def ci mom ci walu wilaya waye xamna aussi li yalla def ci mom ci walu xam xam parce que itam li ci gëna yéme moy mom serigne aline mo nekkon oustadam don ko jangal bi mu faato sax goor gi def na ci ben marché bu am solo don ko wax ni ko da nga nurok serigne aline da nga niñ la ko tuddé non nga nurok mom ci lepp ci xam xam baak te serigne aline mom mo nekkon babul ulumi yenenbi sallallahu alayhi wasallam mo doon wax ni man may dekkou xam xam imam aliun moy buntu ba wala kenen ki ci top moy serigne mor job bu bal job serigne mor radiyallahu ta'ala anhu mom bi serigne babakar si laqo dafa wax serigne cheikh niko man nak bala malay jox sama bop il faut nga won ma preuve niko won ma preuve rek ma jox la sama bop waaw won ma jox la sama bop sey cheikh wan ko preuve mom itam mu joy ba xawa dem labisina dal koy jox bopam mom serigne mor diop pour nga xamni rek ñom lambutu wuñ ñi def parce que ñom ñi ay élèves cheikh hadji mali lañ won bi ci dess tam moy serigne ayane si ben bi nga xamni mom lañu tuddé mourchid ahmed ayane mom daf ko wax ci khasida parce que mag ñi sédé won ci serigne cheikh bari na waye mom mo leen ko bolel résumé ko ci ben khasida dal koy wax ni ko iza takallamta fas-sukhratu mubtasimun wa in wa'azta faqudbun fi ddawawin
أنت الذي بكلا الأمرين متصف لله دروك يا ضد الشياطين وخكونيكو يولا غيس nga dajale ñaar yi gisatumako ci kenen te moy boy wax Socrate bi nga xamni philosophe la boy wax ci domaine philosophie mom Socrate da fay muñ ndax xamni amna collègue fi ci Sénégal donte sax sen der yi bokul der bu ñul nga yor mom yor bu wex donte aussi sen culture yi bokul waye boy wax itam da fay muñ parce que xamni amna collègue fi ni ci Sénégal muniko waye bo toge nak ci sa chaise di wax nit ñi nan leen jappu leen ci borom bi di leen war comme niñ koy tuddé di leen war di leen jangal seen walu diiné ñu gis ni yow yaay khutba bi gëna mak té lolu serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu mom moko ko sédel lu jitu waaw xeyna sax bobu dañu waro ni ñëkke ndax place bi nga xamni mom la serigne babakar am ci Seyid Cheikh parce que moy wajuram te sédé nak ba ci gëna kawé moy sédé bi nga xamni sa wayjur moko def ci yow Serigne Babakar radiyallahu ta'ala anhu dafa waxone ni ku xam Cheikh Tidiane liko yal liko turandom sédé yépp bokoy tuddu li nga xam nokoy tuddé té moy limu waxone dañ ni gaay ñi ma wuñ sama turando ñu ni ko lutax mu ni parce que bala ñukoy tuddu bind feuy bam fess kon ki nga xam ni bala nga koy tuddu bind feuy bamu fess ñi ma wul woko waaw motax grade bu ne dinañ ko takal do ko tuddu amna ñoo xamne sax duñu bëgg di waxtane ci mbiram parce que mbiram dafa dangereux comme niñ ko waxe biñuy ub motax mom Seyid Cheikh itam yoy yépp la dondu ci turon parce que dafa waxone ni bu gën di lim ñi dondu sama turondo na ngeen ma ci génné parce que man donduma sama turondo mais dama don sama turondo parce que gi nga dondu ak ki nga nek bokul mais mom néna li ci Cheikh yépp mi ngi ci mom on la wa yushabbihuni bil ba'd kull mushabbih wa min dhalika at-tashbih qalbi yar'ad wa kuntu arani nashian mutafarridan bi akhlaqihi aw qultu li ana ahmad fa wallahi qad sumitu bil 'alami alladhi yukhassisuni fadlan bihi atafarrud mani sama turondo sedina ñepp me man daf ma ñaagal benen bi aussi moy mbokam serigne maudou si bu Cheikh Al-Hadji Abdul Aziz Dabbah suñu mam dafa wax ni Seyid Cheikh Sadr Shadr rahila ila al-bilad bi asriha yahdi shu'ub mu'alliman jawala neena Serigne Cheikh dafa nekkon université bo xamni université ambulant la don dox di dem ci rew yi don len jangal motax amna ko don wax sax ni est ce que Seyid Cheikh waruñu ko tuddé fi ni université man c'est pas la peine parce que mom gor gui université la ci bopam parce que itam fexena ba nek université mom Serigne Cheikh motax lolou moko permettre mu don dem tay ma nga Arabie Saoudi tay ma nga Paris tay ma nga fenen ak fenen don len jangal parce que itam ñom demon nañ ba seen réunion yi buñ ci gagé buñuy réunion ba gag Serigne Cheikh lañuy wo dal di koy lacc lolou nak du suñuy wax Arab moko wax ko nga xamni mo ñewon fi ci Sénégal wax ni lima bëgg rek moy ñu yobuma ci rawdu Serigne Cheikh ma dal koy ziyara parce que ki yaakar na ni Sénégal xamulen ko lolou nak dafa melni Afrique gep la parce que li bindikat ba wax ni l'Afrique est un mondia assis sur une mine d'or mo ci nek ko nga xamni tok nga ci jalu or ba pare di talal ay loxo di yelwan c'est à dire xamulo li nga tok wala ben amulo carte nu exploiter ko wa mo da nga gis ku melni pa Maudou Si bou Cheikh Al-Hadji Abdul Aziz Dabbah hafidhahu Allah ayyadahu wa ra'a en 1984 ci conférence soxna aram diene ci Dakar mu tok ba ci yag rek gor gui di wax di dugg ci xam xam di décortiquer xam nga borom xam xam mom bu dégué xam xam liñuy tuddé chomoriyam da fay yëngu té moy yeg yegam da fay yëngu waaw mu dal di wax sama turundo Seigne Pamari niko alma bik Seigne Pamari alku bik mu dal di bind mom itam irtijalen bind poème ngir tag ci Serigne Cheikh dal di koy wax niko fay aya fayla soufal ansriya ruha khawmihi aya fayla soufal ansriya ruha khawmihi fa inna bi amri llahi fika nubay'u falim la wa khadijat lid-din ruknahu bi tarbiyati al-arwahi fal kullu ta'i'u isharatukum takfi li kulli mufakkirin
labib yurid al haqq wal haqq sati niko nak li yahnika anna khad shahidna bi annakum mujaddidu hadha al kharni fard wa jami' niko ñun fami cheikh al hadj mak yeb d'accord nañ ci ni yow yaay mujaddid bi ci jamono ji yaay li ñi tuddé révolutionnaire pour jamono wa aymullahi anta warisu jaddina wa an manhaj tijani anta tudafi' niko rek ya dondu seyd al hadj malik ya dondu seyd cheikh ahmed tijani cherif al fatimi parce que gis nañ ni ya ngi défendre cause am té xam nga bu baax li ngay défendre parce que défendre cause itam da fay laaj nga xam cause ba parce que pour défendre une cause la moindre chose est de connaître son histoire lolou lañ wax cause bo xamul histoire am rek danaka bo waxé ni dang koy défendre ce fanatisme mo ci feñ benen bi aussi moy al hadji ahmed ndjay ma bey bokon ci mag ni momit avant muy dem livre yi mu yoron yep ak bepp document bi mu yoron daf ko def ci valise ni nañ ko jox serigne cheikh niko ni nga sagalé xam xam motax bepp doomu soxna bu nek ci rew mi bala muy wuyji boromam warna la jox document yam am ci walu xam xam mom al hadji ahmed ndjay ma bey moko wax waaw parce que seyid cheikh jende na téré 6 millions xeyna man nañ wax ni yombuna ko mais amna ñoo xamni amnañ ko bari nañu ko am té jéralu len ko mais mom 6 millions la jende téré parce que tuba bi 10 millions sax lañ doon ko jaayé mais dañu xamni mom la té kon xam xam moko itél ñu wañi ko ni nañ ko ko défal 6 millions té bible sax nak moy tere wu sidna isa wa kon mu melni nak yoyu man nañ ci japp rek parce que itam yakar na ni xawna guddou te buñu continuer aussi dina xawa déborder touti motax rek ñi jéggul waan bokki encore une fois di ñaan bokki yi nga xamni ñoy sétane seen chaîne képar gi ñu abonné waye aussi ñi partager vidéo yi di jaajeufal wa képar gi yeen ñaanal yalla yalla defal leen tawfiq ba toujours ñi nekk ci min al hasan ila al ahsan inshallah ci barke mag ni parce que seen liguey rafet na yalla ci yalla def tawfiq inshallah xamna ñu yam fofu rek wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمة الله